sallam ala sayidina muhammadin wa sallim. lii ak xamle la ci Serigne Mor Jama Gaye. Serigne Mor Jama Gaye doom la ci Serigne Mor Mbaaxe Gaye ak soxna Jama Gaye. Serigne Mor Jama Gaye nag mi ngi gane àdduna ci dëkk bu ñu wax Ngayeen ci année boo xam ne du sori 1900 wala boog 1899 at yooyu daal du ko sori dara ci diggante ñaari wayjur yu baax, ñaari wayjur yoo xam ne ay doomu soxna lañ. wayjuram wu jigéen soxna Jama Gaye, wayjuram wu góor Serigne Mor Mbaaxe Gaye moomu nga xam ne mooy taalibe Serigne Touba bu mag boobu wuy ju woon woote Serigne Touba boobu. Serigne Mor Jama Gaye nag mu ngi jàngee ci wayjuram wu góor woowu muy Serigne Mor Mbaaxe Gaye moo ko jàngal alxuraan, jàngal ko lu bari ci xam-xam, jàngee na it ci baayam bu ndaw bu ñuy wax Serigne Mor Mbacco. gannaaw ba it sol na aw dàllam wër dem gëstu ji dajeeg boroom xam-xam yu mag a mag a mag jokkalante ñoom ci wàllu xam-xam ku mel ni Serigne Ibra Gaye ca Njaareem, ku mel ni Serigne Mbay Jaxate, ku mel ni Serigne Moussa Ka, ku mel ni Baye Serigne Jatara, ku mel ni Serigne Abib Mbacke Ilimaan. ñooñu jëflante na ak ñoom ci wàllu xam-xam waaye am njàngam dëgg-dëgg nag mu ngi ko defee ci ñaari waajuram yooyu mooy Serigne Mor Mbaaxe ak Serigne Mor Mbacco. gannaaw am njàngam dafa daal di sóobu ci yoonu tasawuf mu nekkoon ab suufi bu mag, nekk suufi sunni boo xam ne ay jikkoom yu rafet ak jikkoom yu sell mayoon na ko mu mën a jëflante ak ñëpp. amoon jikko yoo xam ne yu ràññeeku la, amoon jikko yoo xam ne mooy jikko yu mu tasawif sunni ci muñ, ci sàmm, ci dëggu, ci bañ lu bon. daana wax ne yàlla de ba ma koy ragal booba xamaguma sax luy ragal yàlla dëgg. daana wax it ne bi may bañ lu bon booba xaw ma lu bon dëgg-dëgg. waaye kon dafa yaru ci mbañum rus ak njàmbaar ak lu bañ lu bon ak bëgg lu baax. li ñuy wax muñ mooy guux yu naqari te doo sax gañe ni ko alxusayri xamle mooy tajarruul mararati min gayri taabisin mooy yu naqari yi danga ciy jaar te sax doo gañe sax. loolu mooy fesoon na lool ci moom. li ñuy wax sàmm mooy lu nekk nga teg ko fa nga ko war a teg, mooy doo kontaan ba tax nga teg ko feneen, doo merxit ba tax nga teg ko feneen. loolu jikko la ci ay jikkoom yu ràññeeku ci moom. moom nag mu ngi wuutu wayjuram wu góor woowu nekk xalifaam, wuutu ko ci doxal ndénkaane Serigne Touba bi, wuutu ko ci njaboot gu, wuutu ko ci taalibe yi ci année boo xam ne mooy 1949 wala 50 mooy année bi mu wuutoo wayjuram ci nekk xalifa ca Ngayeen, nekk fa ay at yu yàggu dara. ci la jógee foofu nag ba 1952 mu ñëw sañ ci dëkk bii di dëkku boppam, muy suuf soo xam ne moo ko tànnal boppam ci ndigalul sëñ Fallou Mbacké. suuf soo xam dafay bëgg njëkk a jaamu yàlla, suuf soo xam dafay bëggoon a wéet si, yara fi, jàngale fi, liggéey fi, dundal fi taalubeem, jubbanti fi njaboot gi. mooy dëkkam bi di Daaru Salaam Lende Murit ci ndigalul sëñ Fallou. amoon sëñ Mor Jama it ku amoon ay relation yu yaatu la ak kilifa diine yu bare ci yoon wi ak lu dul yoon wi, rawatina ci yoon wi. kilifa yoo xam ne nii fa mu nekkoon ak fa ñu nekkoon soriyant na lool, waaye fexe woon na ba xalq ay alaqaat qawiya matina digganteem ak ñooñu. ku mel ni sëñ Moussa Ka xaritam la woon, ku mel ni soxna Maymunatul Kubra noonu, ku mel ni soxna Fatja taawub sëñ Touba noonu, ku mel ni Serigne Mbay Jaxate sax, ku mel ni Serigne Abib Mbacke Ilimaan, ku mel ni Baye Serigne Jatara, ba ci sëñ Mudu Moustapha. sëñ Fallou sëriñam la woon, xaritam la woon, gane si na ko foog naa ci Ngayeen ñaari yoon wala benn bi moom am na fa sax néeg, foog naa ñaari yoon la. ay réalisation nag mooy bu ñu xoolee gis nañ ne def na ay réalisation yu mag a mag ndax fii waajuram yamale woon woote bi yaatal na ko, taxawalaat daara ji, génne ay kaang yu bari, génne borom xam-xam yu bari, jàngal leen alquran ba ñu mokkal mu laxasil leen ngir yaatal seeni xam-xam. waaye
bokk na ci ay réalisation mooy sañcab dëkk def fi li ab dëkk di laaj ci jamono jooju waaye bokk na ci ay réalisation mooy ay addiya yu baree baree bari ak i ziyaaraat yu baree baree bari defal na ko ku fi mas a nekkal xalifa Serigne Touba ci sëñ Modou Moustapha bi way juróom di dund ak Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moom la jamonoon teeg kon Serigne Mor Jama daal mën nañoo wax ne li ñu wax murit la woon waaye passé woon na murit bu simple waaye murit saadix la woon murit saadix nag lu jafe-jafe la waaye bu ñu xoolee ay jaar-jaaram ak ay jikkoom ak sóoboom kooku murit saadix lañ koy jàppee moom lañ koy def kon wax nañ la ab juddoom wax nañ la ñaari waajuram wax nañ la am njàngam wax nañ la ak ay relation ak xilaafaam ak réalisation yu mu def moom nag ma ngi fi jógee ci année boo xam ne mooy 1966 jàpp 67 gannaaw bu mu amee juróom benn fukki at ak juróom benn bàyyi fi nag sas ak liggéey bu rëy rëy tobbi fi ay ab tool bu yaatoo yaatu ngir ñi nga xam ne ñooy ay njabootam ñi nga xam ne ñooy ay rakkam war ko ci wuutu yal nañu ko yàlla fayal radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Mouride TV di compte YouTube bu am solo lool di jàllale lépp lu jëm ci xew-xewu diini ak actualité